Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Salamun fatih wa silatun fitati berabi sini himan rabirakan Muhammad muntaha masyami ala mahtawa marama bi alihi wa sahbihi sidini hin muntafadalan wa zaid zihni rabi sahli sadri wa sili amri wa hlun hukulatan min nisani ya fahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbokki di la ci mbokki talibé yi mbokki internet auditeur yi ñu bay xélu sa su nek seen bi di Frigen TV ñu ngi leen nuyuat baax di ñaan ziar di ñaanal yalla jëm xiwal tawfiq sutura sax dak wa di ñu ko ñaanal sa su nek waatim di sax ngeen dañ koy ñaanal ñu ñëwaat ak yeen ci seen benen numéro Frigen seen émission Tafsirul Ahlam ñu leen ko defal sa su nek seen ci lay biir ci seen walu laaj yi ngeen nuy yone sa su nek ci walu bataxali ak message yi ngeen nuy jot ci walu genti ngir ñu leen kay filal den ci defal walu ay leral yu yaatu wa sa sunu ko jot gi may rek inshallah rabbi ñu ci ñew den ci lay biir mbokk mi neena da fay laccé gënt walu jawu ji neena da fa gënt dal gënte gis jawu ji ci fon bam ci tim da fay tak fa tabarakallahu mu di gëndu gam ci tim nak dinaay tek la ay mbir yu yaatu ñu war ci baye xel waye tim gënt mom sa su nek rek ajiwul ci cobray doomu adam bi mu bëgg dara gënt ko waye gënt sa su nek manam da fay ñew ci fannu bu am ci tim bur bi subhanahu wa ta'ala mu di yalla sun borom moy sol nit gënt ngir bëgg ko baax xibaar wala ngir bëgg ko dey xibaar ci ay mbir yon ci tim da fay soxal wala dundum wala walu nakinam ci lu ngi gis ci lu ngi dund wala ci lu ngi jankontel waye gënt walu asaman se tim ci fann yu yaatu dafa am lu mi jundju waye lu mi tektale waye ci yenn fann la ci yenn melakan nga ko gënt gis ci sa bir gënt sa su nek lolo tim da fay nek lu am solo ngir sa gënt gogo manam mu nek luy teunku waye tim mu nek lu am ci tim lu ni firi lay doon ci katnu yalla ak baxam ci lo amul ben ci kisaka ci lo am ci tim da fay nek walu calcul nek bu ko don jambar 1 plus 1 equal 2 mu nek lo am ci tim luy mana nek la lo am ci tim dara du ko dindi waye gënt jawu je tim wax ni bu ko don firi mais na ci am luy tollo ak fan wéri tombu ak juroom ñet gënt lu go am ci tim nak ñu leen ko wax rek da fay wax waye ci tombi ci jëg dal mu di gënt walu jaw ji gënt la go am ci tim dinay jinj yu bari waye lepp rek da fay dépendre ci naka lako aji gënj ji gënte ci naka lako aji gënj ji gënte ci yeen fan ci yeen balkan waye tim ci yeen anam waye ci tombi ci jëg dal liñ ci mëna jappé mu wax ni gënt walu jaw ji wala asaman ci wala batay le ciel ci fannu bam ci tim nak dafa leer nañ ni leer leeru jant bi wala dafa leer nañ xam ci walu leeray jant bi mo wax dinay tektal ci aji gën ji ci walu jamono jam ci tim jamono ju bax la jamono ju gën la ay jamono ju yewen la ci mom ci walu ay changement yu mag ci walu ay realisation yu mëna am ci walu ay bëgg bëggam ci ay projet waye tim ci walu ay mbibetam nek ci ñaara bi tamit mo wax ni gën te gis walu asaman ci fannu bam ci tim dafa leer nañ mo wax ni day tektale walu tawfiq walu tranquillité wati walu dal ci dund gu am ci tim amul benn jafé jafé wala benn galankor bu aji gindi di dund wala bu mi jankontel niki ci ñetté bi tombu gënt walu asaman ci fan bu am ci tim nak jamonay taw la wala asaman suy taw mo wax ni dinay tektale tim walu ay jafé jafé yu ndaw ci fan bu am ci tim mën na lay gar wala mën lay dikal ci mbir mom ci tim dal man nay teppalew wala man nay ñew ci walu sa yu yaatu ci ñenté bi tombu gënt gis walu jawu ji wala asaman si ci fann bam ci tim nak dafa and ak ngelaw
wala dafa am walu ay perturbation ci côté walu atmosphère bi ci fann bobo tim nak mo wax nit nay tektale walu yekatiku wala yokku dayo wala yokku daraja wala yokku maqama ci côté walu dekuay bi ci côté walu nekuay bi watim ci situation bam fi tim ci côté walu social bi mo wax ni ak yekatiku wala ak tawfiix gu yaatu mo wax ni inshallah rabbi dina ci am nek ci juromel bi tambiti mo wax ni gënte gis ko ci fann bam fi tim dafa lendam ci jamono yi lay wala walu biryal bam fi tim dal lendamul nako wala kërisal nako ci fann bobo tim nak mo wax ni dinaay tektale tim sa walu ay affaire wala say mbir yow aji gën ci fann bam fi tim dal mo wax ni ay lëñ lëñ mo wax ni amna ja wala walu ay galankor yam ci tim man na di ci taxawé wala walu ay mbir yu taxaw ci sa walu ay projet wala ci walu ay bébét way tim ay galankor ak walu ay ndëg sax yu yaatu yu ci taxaw nek ci juroom bene bi tombu gënt gis walu asaman ci wala jaww ji ci fann bam ci tim nak dafa bari ay vidéo wala dafa fess del ak vidéo mo wax ni dinaay tektale tim manam walu njabot gu bari wala njabot gu yaatu ci katnu yalla mbaxam ma sha Allah ci fann bobu mo wax ni inshallah rabbi dinañ la wër wala dinañ nek ci yow wala yalla man na la ko denk ci fann bam ci tim dal mo wax ni inshallah rabbi dinan am sa mbekté wala di nga am sen mbekté wala di nga mbekté di nga ko am ci ñoom amana yow ay gënji ci fan bon ci mo xni yalla mëna la ko baxé wala yalla mëna la denk njabot gu barkel ci yaatu niki ci juroom ñaar bi tambi tim wax ni gënte gis walu asaman ci jamono jam ci tim jamono yi guddila mo wax ni nay tektale jamono jam ci tim jamono yi waccay la wala jamono yi wajay la wala jamono yi préparation la ci aji genji ci walu ay xew xew wala walu ay événement yo xamne ci tim dal mo wax ni manam leerugul wala gisagugo ak beutam ci fan bam ci tim mo wax ni lu meuna ami la ci lu yagatul dara ci katnu yalla ak baxam mu wajal ko nek ci juroom ñete bi tomi tim gënte walu jaw ji ci fan bam ci tim nak dafa andako dal dafa tawfiix watim dafa mucc ayib mo wax ni lay jëndu jamono ju gën ci aji genji ci fan bam ci tim yalla mo na la mutal ci lepp luy na rok walu galankor wala walu jafé jafé wala xat xat watim ay problème yu am ci tim boko don dunu wax ni inshallah rabbi yu jeex jam la jafé jafé yu deddu ak naxal bu lay deddu ci katnu yalla mbaxam yow aji genji niki ci juroom ñentel bi tombu gënt gis walu jaw ji ci fan bam ci tim nak dafa nuance wala dafa bari ay xambar yu ci nek mo xnit nay tektale watim dinay jinju ay mbir yu ñew ci walu nakar watim jafé jafé ak ay souci am ci tim amana aji genji dina ko dund wala dina jankonté ak mom ci fukel bi tombu genta gis walu asaman ci watim jawji ci fan bam ci tim nak dafa amé walu ay perturbation wala walu lendam wala ngelaw lu jéggi day wa ci fan bobu tim nak mo dinaay tektalé tim watim dinaay juñu walu ay tension ci côté walu vie sentimentale aji genji ci walu ay relation yum nek mo xni walu jafé jafé mëna ci am walu riro wala ñak déggo ci kawi kaddu niki ci fukel bi tom ak ben lepp lam ci tim yaangi gënt gis ko muy daanu ci jawu ji wala mu joge ci jawu ji di daanu ci sa bir gënt mo xni dinay juñju waati dinay tek tele walu ay xew xew wala ay événement yu am ci tim dal du lu gën ci fann bam ci tim mën nay ñëw aji gën ji ci melakan bu ko bet bum fogul won waye te bum xaar won niki ci fukke bi tombe ak ñaar gënt walu jaw ji ci fan bam ci tim nak da ngay yek jëm ci jaw ji waye tim mu wax ni mënatu lo wacc ci fan bobu tim wax ni dinay tek la waati dinay juñju situation bu am ci tim bu critique la wala bu doy war la ci fan bam ci tim dal mu wax ni ci lo won ben sikisaka bi nga jamarlo ak mom wala di nga jamarlo ak lola ci fukke bi tombe ak ñett gënt di yegg ci jaw ji ci fan bam ci tim da ngay wacc ben par ben mo wax ni dinay tektale waati dinay juñju aji gën ji mo wax ni dinay am wala dinay gis wala dina am walu ay solution ci walu ay jafé jafé waati tim ay problème wala ay xat xat yu am ci tim mo wax ni yu ko soxal la wala yu ko yittel la ginaaw bimu defé wala ginaaw bimu defate ginaaw bimu defé ay jambar yu yaatu wala ay xalaat
yu yaatu te guddu nik ci fukel bi tombu ak ñent gënte gis walu jaw ji ci fan bam ci tim dafa leer nañ ni mu wax ni nay tektale tim walu mbekté ci aji gën ji ci mbekté mu yaatu waye tim sans ak xiwal ci fan bam ci tim wax ni ñeel nako amana mom ci fukel bi tombu ak juroom gënte gis walu jaw ji ci fan bam ci tim nak dafa andaki xambar mu wax ni dinañ jinjju waye tim nay tektale walu xambar nak boko deggi manam modi nuance mu wax ni dinay tektale waye tim dinay jinjju wal ay xef xew wala ay evenement yom ci tim reero meuna ci am ñak deggo ci kew kaddu waye tim ci fan bam ci tim dal nakar wala jafé jafé ak ay souci yu aji genji di dund wala yu mi jankontel ci fukke bi tombe ak juroom benn tim wax ni genti gis walu jaw ji ci fan bam ci tim dafa fess del ak bidiw mu wax ni xewal la yokote la kom kom la amélioration la ci côté walu dekkway bi ci côté walu nekkway bi ak situation bi ci walu dekkway bi tim wax ni xewal tawfiq fami bu yaatu ci katnu yalla mbax mo ni insha allah rabbi yalla dina ko defal aji gën ji ci fukel bi tombe ak juroom ñaar gënte gis walu jaw ji ci fan bam ci tim dafa lendem keris mo ni day tektale tim manam walu rero wala ñak deggo yu mëna am yu aji gën ji di dund waye tim mi jankonté la ci fukke bi tom ak juroom ñett nak moy comme li mbokk mi lacc ci walu genté gi ñu yaat la la ci waxala ci yépp ci boko genté gis ko ci fann yi ak ci melokan yi lay tektale waye mbokk mi tim limu lacc mu di genté gis jawu ji ci fann bam ci tim da fay tak wala da fa japp safara mu wax ni dinay tektale wala dinay jinjju manam guerre wala xex bu tar wala xex bu yaatu waye tim wax ni dinay tektale dal walu guerre ci gattal bo ci genji di gis bu mi xam bu mi degg wala bu muy dundu mu baye ci xel bu baakha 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 baax la ci fukke bi tom ak juroom ñent gënte walu jawu jeetim sa su nek rek gën nga am ci tim dinay tektal aji gën ji ci walu ay pensées yam ci tim am nako wala walu ay xalaat ci côté walu diine waye tim ci côté walu religion bi mu nek waye tim dinay jinjju manam walu mystique walu xalfa fuxa walu bagage wala walu ay ñaan yalla ci mbir yu yaatu manam mbirum batin nek ci ñaar fukke bi tombi tim gënte gis asaman ci ci fan bam ci tim nak dafa ñuul waye tim dafa lendem mo xani ne tektale tim walu ay menace waye tim ay tekkuteef ci aji gën ji ci lu muy gis ci lu muy xam ci lu muy dund wala ci lu muy jankontel ci ñaar fukke bi tombu ak ben gënte gis ko ci fan bam ci tim nak dafa leer nañ waye tim leer leeray jant bi mo xani dinay tektale mbekté ndam fi war sens ak walu ay procès yu yaatu waye tim procès yuñ sumbu yu réalisé wu wala yu sorti ci carte ñu yalla mbaxam ci ñaar fukke bi tombe ak ñaar gënte gis ko ci fan bam ci tim nak dafa bëri walu ay nuance waye tim ay xambar yu ca nek mo wax ni xat xat la difficulté la ciono la ak ay galankor yu aji gën ji di dund yu mi gis waye tim yu mi jankontel mu gëna joga ci wal bopam defaat walu ay ñaan yalla ak walu ay musulay mu wax ni ginn walu ay sax su ko defé insha allah rabbi yalla dina ko musal ci walu jafé jafé yoyoo niki genti gis ko ci fann bam ci tim dafa jaxaso wala dafa ñuul wala dafa bari poussière waye tim dafa lende mo xni xat xat la jafé jafé la yu di aji genji di dund waati mi jankontel ci fann bam ci tim nak dafa fess del ak bidiw wala jamono bidiw ci melakan bam ci tim asaman ci amé nako mu wax ni mbekté la tawfiq la tok ba sant yalla la yokute la ci walu ay mbir yu yaatu yam ci tim dina ko dund waati mi nako jankontel niki walu genti asaman ci mu wax ni genn la gom ci tim dal limuy jinjju waye tim limuy tektal aji genn ji ay mbir yu yaatu la ci walu dundam waye tim ci walu mekinam waye ala kulli hal rek gente ga dafay tekkaliko ci yeen fan la ci yeen melokan la ak ci yeen anam la ko aji genn ji di dundé wala la koy jankontel wa tabarakallahu limuy wax yaatu na waye ci teunk rek ñu yamal fofu suñu kaddu amaan fekke ci tim da nga cey bëgg lu la gëna leer rek ci walu gënte asaman ci ci yeen xamna ci yeen melokan waye tim ci yeen anam nga jëma déggante walu service bi bu ko défé amaana aji gën ji goor la jigen la mag la xalé la wala ndaw la ci fan yu yépp tim firi ma daf cey am walu ak tékkali ko gu ca mëna am ni war ci gëna bay wax xel bu baax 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 kon lu ci jib yalla lu ci dëng tim suñu gatt alaw la suñu ñak xam ak suñu ñak fasa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Faites abonner. Pour faire cliquer sur abonner.
ak seen prospondo bi pour vidéo wuñ mu ci dool nga mën ko jëk.